asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ñu la seen doomu ndey Malé Fofana ñu ñëwaat tey jii ànd ak Jotna TV ci seen jotaay yi nga xam ne ñu koy tuddee waxtaan waxtaan bu ngeen ñu toppee ba léegi gis ngeen ne am na benn pàcc bu njëkk wax ne jot nañ ko jeexal di tijji bu bees bi nga xam ne dañ koy tijji maanaam ñaari palanteer la benn bi ñu ko tuddee taxaw seetlu mooy dara xew ci penc mi ñu njort ne suñu jàngat mën na amal njëriñ ñenn ñi ñu daal di koy andi. beneen bi mooy bi ñu woowee kàllaamay penc mi mooy dañuy xool rek kàddu wala làkk yi nga xam ne ñu koy wax ci penc mi rek ñu andi ci jàngat bu sew jàngat bu tuuti boo xam ne xëy na dina mën a tax nit ñi mën ci am benn gis-gis. ba léegi nag ci waxtaan la ndaxte boo xoolee kàllaama yi nga xam ne ñu koy jël du nekk kàllaama yëpp la ñuy jël te buñ jëlee kàllaama yi du nekk ne ci lépp loo xam ne ci kàllaama gi la rek dañ koy andi. xam nga làkk boo gis am ay pàcc maanaam boo jëlee làkk am na lu ñuy woowee phonologie wala phonétique maanaam baat yi naka la ñuy sosoo maanaam boo bëggee wax p say ñaari tuñ ngay boole ngi wax p. boo bëggee wax na sa làmmiñ ngay def sa gennaawu bëñ pour mën a wax na yooyu yëpp day am boo bëggee wax ma da ngay sa ñaari tuñ ngay boole waaye ngelaw li day génn sa bakkan. ñaareel bi nga xam ne mën nañ ko saytu ci bu ñu jëlee kàllaama mooy lu ñuy woowee morphologie mooy maanaam baat nañ koy nan xaraf yi nan lañ leen di toftalee ngir sos benn baat boo maanaam ci wolof nga ne classe da ngay xool que lañ jël ak le ak a ak sa boole ko pour am classe donc loolu mooy morphologie loolu itam baati wolof wala ak yeneen kàllaama yi fi ne am nañ yoo xam ne dañ ko bokkuñu wax yeneen kàllaama yi loolu dinañ ko xool mooy morphologie. am na tam lu ñu woowee syntaxe mooy baat yi naka lañ leen di toftale maanaam bu dee arab la moom arab danaan masalan lekk na mango Demba moom noonu lay day jiital li ñuy def doog cee teg kii def. wolof moom danaan Demba lekk na mango wala Demba mi ngi lekk mango loolu mooy ni ngay toftalee baat yi ngir sos dara. am na tam lu ñuy woowee sémantique mooy baat yi naka la baat yi di tekkee dara baat yi naka lay junjee dara loo xam ne ci àdduna bi la nekk loolu la ñuy woowee sémantique. bu ñu fa jógee am na lu ñuy woowee sociodiscours mooy maanaam sa aada wala sa diine wala fi nga dëkk ban jeexital wala kooku wan jeexital la mën a am ci kàllaama gi ngay wax ak tam ci yow ni ngay waxee loolu mën nañ cee boole ne kàllaama gi nga njëkk a jàng làkk bi nga njëkk a jàng ban jeexital lay am ci làkk bi nga ciy teg. donc yooyu mooy ñeent wala juróomi mbir yoo xam ne dinañ ci ñëw ci kàllaama wolof. léegi la moo tax lii ñu tuddee ko kàllaamay penc mi ñu bëri mënoon nañ ko tuddee làkki penc mi man li may njëkk wax mooy rek ne du ma koo xam ne damay xàjjale wolof ak arab wolof ak tubaab sax nga xàjjale leen yombul waaye wolof ak arab ñoo gën a yàgg ñoo gën a ànd rabbalanto bi moo gën a sori ba nga xam ne jàpp nañ ne du am njëriñ nga di leen xàjjale. boo xool linguiste mooy koo xam ne day xool li xew ci penc mi linguiste moom baaxowul di ñëw di sos lu bees day ñëw xool li ñëw rek mu dem a jàngat li ñëw naka la tegoo ak naka la ràbbaloo. bu ko defee ñun noonu lañ koy xoolee kon bu ko defee ñun moom duñu nekk koo xam ne day ñëw di xàjjale wala sax am na ñoo xam ne dañ xàjjale dara ba sos loo xam ne booy xool ci penc mi doo ko bi gis loolu lay benn bi. ñaareel bi nga xam ne da ñu jàpp ne kàllaamay penc mi moo gën a jubu que ñu ne làkki penc mi mooy xam nga boo ne kàllaamay penc mi mën nga ne kàllaamay penc mi maanaam ki la jàngal kàllaamay penc mi mooy kàllaamay penc mi maanaam ki nga xam ne moo la tijjil penc mi ma nga xam ko. mënoo ñëw ci askan nand ñoom ni ñuy dundee ak seeni aada ak yépp te xamoo seeni kàllaama xamoo ko miinuloo ko donc loolu moo tax ñaar yooyu tax na ba ñu ne jotaay bi nañ ko tuddee kàllaamay penc mi. bu ko defee nag tey jii fi nga xam ne dañuy njëkkee kuy xalam di ci jaayu comme ni ñu koy waxee dañuy ñëw rek ci kàllaamay wolof wala bokk ci làkki wolof. bu ñu ñëw làkki wolof dañuy kàllaama yi làkk yi am ci àdduna bi mën nañ ne am na lu ñuy woowee des familles de langue maanaam ay njaboot la
làkk yi dafa am yoo xam ne ñoo gën a bokk. Nigéro-Congo am na famille bu ñu woowee maanaam langue bu ñu woowee indo-européenne. Indo-européenne benn njabootu kàllaama la boo xam ne dafa ëmb làkk yu bëri. ci biir njaboot googu am na ñuy woowee langue indo-européenne romane. Indo-européenne romane boo xool mooy tubaab xam nga français dafa jege lool espagnol jege lool portugais italien yooyu yëpp ñoo bokk far ñoo bokk benn njaboot. waaye am na tam ñu woowee langue indo-européenne germanique yooyu boo gisee anglais dafa bokkul dafa am lu mu bokk ak anglais allemand néerlandais suédois yooyu boo ko gëstoo di nga gis ne am na lu mu bokk. am na langue yu ñu woowee chamito-sémitique maanaam lu mel ni arabe hébreu ak xeet yu mel noonu. am na tam yoo xam ne tam ñu leen woowee ay langue nigéro-congolaise donc mooy kàllaama yi nga xam ne moo gën a bëri ci Afrique. wolof ci foofu la bokk. am na tam yeneen famille yeneen i njabootu kàllaama yoo xam ne taxu koo yaatu noonu. léegi bu ñu xoolee njabootu kàllaama yooyu mën nañ ne njaboot gi ñuy woowee indo-européenne mooy bi gën a yaatu. waaye loolu noonu li tax boobu gën a yaatu dafa fekk rek ne ñiy gëstu langue yi ñi ci gën a xarañ ci njaboot googu lañ ko maanaam ci njaboot googu lañ doon yëngu moo tax ñu koy di topp kàllaama yi ba xool fa mbaxana doone benn ñu gis ne am na kàllaama yu bari yoo xam ne foofu lañu soso waaye bu doon ñun amoon nañ ay gëstukat yoo xam ne yor nañu bayre bi Cheikh Anta Diop yoroon mën nañoo dem ba gis ne famille nigéro-congolaise maanaam njaboot bi nga xam ne ci la wolof bokk ak njaboot bi nekk bi nga xam ne mooy kàllaama yi nekk ci maanaam ci Afrique disons bët gànnaar maanaam Afrique du Nord langue chamito-sémitique dinañ dem ba gis ne ñaari kàllaama yooyu am na foo xam ne dañ fa bokk am na foo xam ne dañ fa doon benn caat. loolu Cheikh Anta Diop wane na ko ci liggéeyam yi xëy na sax mi ngi wéy ñu ngi ci liggéey waaye xëy na ñi fi ne fi mu ne nii bu ñu amoon bayre bi Cheikh Anta Diop am ak farlu bi mu am xëy na itam dinañ dem ba gis booloo moomu. xam naa Cheikh Anta Diop moom incha allah dinañ ci ñëw wax ci tuuti waaye moom def na liggéey bu am solo bu wane ne kàllaama yi ñuy woowee nigéro-congolaise ak kàllaama yi nga xam ne ñoo nekk ci Afrique du Nord ñu leen di woowee chamito-sémitique am na fu ñu bokkee. dam na ba wane ne wolof ak pël yooyu yëpp ak hiéroglyphe maanaam égyptiens yi ñi ñu jiitu woon kàllaama yi dañ doon làkk benn lañ. benn misaal rek lañ ciy bëgg a andi mooy am na benn boo xoolee ci égyptiens yi ñoom xam nga ñoom balaa islam doon ñëw dañ doon jaamu xërëm moo nekkoon ay xërëm yu bëri. amoon na ci benn boo xam ne moom lañ doon tuddee taa boo xoolee xërëm boobu dafa yor bopp picc. taa boo ko xoolee am na loo xam ne dinañ ci ñëw ci wàllu morphologie maanaam bu wolof baat ni muy tëggee kàllaama ni muy tëggee ay baatam baatu wolof baaxoowul di jël ñaari riiraale di leen boole. riiraale mooy consonne comme lu p te p n yooyu ay riiraale la. am na tam lu ñuy woowee maas mooy IUOAE loolu la ñuy woowee ñun baat boobu lañ jël maas ak riiraale. wolof baaxoowul ci baatam di jël ñaari riiraale di leen boole moo tax wolof boo ne ko classe mu ne la kalaas boo ne ko clamé mu ne la kalaame da koy xàjjale. am na sax boo ne ko global mu ne la global. xam nga loolu ci wolof la loolu nag nekkul loo xam ne dañ ciy war a ruus ndax ci tubaab tam boo ko joxee baat boo xam ne bokkul ak cosaani baatam da koy wëlbati loolu dina ci ñëw incha allah. léegi kon boo gisee taa peu ak te bi ñu boole ci làkki égyptien yi bu ñëwee ci wolof dañ koy xàjjale kon peu ak te ñu daal di koy xàjjale.
ci arab ci wala booy égyptien ancien ñoom am na lu ñuy woowee xa ni am na lu ñuy woowee xa tax te wolof amul xa wolof xa la am xa moo gën a jege xa moo tax wolof donc xa boobu da koy soppi mu nekk jëlee ko ci xa yóbbu ko ci xa peu ak te bi mu da koy soppi xajale leen ñu ne ta moom mu ne peut léegi nag def ñaari mas ci biir donc ptax daal di nekk pitax wala petex wala pitax nekk pitax wala petex nga gis ne baat nga gis ne xërëm boobu nga xam ne baatu karamu picc la yore nga ñëw ci Sénégal boo da ngay gis ne tur boobu ñu ko jox wolof boo ko waxee tur bu mel noonu wolof boo nekk pitax moom ci da koy jël solal ko yére kàllaamam ni mu mel donc tax boobu daal di nekk pitax wala petex kon Cheikh Anta Diop xeetu gis-gis yu mel noonu la def mu ñëw ba wane na booy xool kàllaama yi nekk ci Afrique am na foo xam ne dañ fa boole nekk fa benn léegi loolu la ñuy woowee grammaire historique maanaam dañuy topp rek kàllaama yi ni muy doxee nu ñuy doxee boo ko toppee di nga mën a dem ba gis kàllaama yi fal nañu boolowee nekk benn léegi nag ngir nga mën a xam ndax ñaari kàllaama dañoo am lu ñu bokk ñetti mbir moo am benn mbir mi mooy ñaari baat yi maanaam baat bi nga jëlee ci kàllaama bii ak bële ñoo war a bokk li ñuy tekki bu ñu ne ta xërëm boobu yor bopp picc ak pitax li wolof di woy pitax boo xoolee li ñuy tekki li ñuy junj benn la loolooy bi njëkk ñaareel bi loolu mooy ci li ñuy woowee ci le signifié la sémantique maanaam léegi ñaareel bi ñu ñëw ci forme bi boo gisee peu maase ak peu man nga gis peu ak te ni ñu leen boole wolof ñëw xàjjale leen am na loo xam ne boo ko toppee di nga gis ne lan moo ko andi la moo tax te daal di nekk peu ñu xàjjale ko ak te da nga gis x bi nga xam ne moo nekk ci làkku égyptien bi bu ñëwee ci wolof nga gis ne x mu soppeeku nekk x loolu lu ñu mën a dégg la loolu mooy ñaareel bi ñetteel bi mooy ñu wane ne naka la ña dëkkoon Égypte mën a doxee ba ñëw Sénégal donc ñetti mbir yooyu boo leen mënee firndeel rek war nga mën a mone nga ne ñaari kàllaama yi am na loo xam ne dañ ko bokk mbokk yi loolu moo nekkoon li nga xam ne dañ ko bëggoon andi tey ci waxtaan kàllaama penc mi mu nekk suñu jotaay bi njëkk ci saytu baatu wolof xam naa foofu la ñuy yemale waxtaan wi di leen ñaanal jàmm di ñaan yàlla mu may ñu cawarte ak tal ko ba ñu gisee beneen yoon asalaamaaleykum